xamee ne mooy borom tab gi mooy borom xéwal gi yàlla mi nga xamee ne mooy jeexal at mi at mu jeex beneen ñëw yàlla moom nga xam ne moo ubbee ati olof yi ci weer wi nga xam ne mooy weeru muharram te def ci ngëneel ak teraanga ak xéewal ngir ñu beesal sunu yittewoo ci topp yàlla jéggulu ñoo ngi jéggulu lépp loo xam ne jóge na ci ñun ci ay bàkkaar ak ñaawteef ñoo ngi ko koy tubal noo ngi koy sant tudd na ak sellam noo ngi koy delloo njukkal ci xéewalam yu mag yi ñoo ngi seddale ne amul benn buur bu dul moom amul ndend amul bokkaale amul kuñ koy nuroo leen di seede ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la moom yàlla moo ko gënal moo ko màggal yàlla na yàlla julli ci moom ak i ñooñam sëlmal ci moom ak i ñooñam ak i sahabaam ak xadimam ginnaaw loolu mbokk yi dugg si na at moomu nañ ko tertoo nañ ko ndokkalee gaaw jëm ci ngërëmal yàlla nanu gaaw ci at mii tuub gu sell te sellal sunuy jëf ngir yàlla texe ñeel na képp koo xam ne nii yaa ngi sàkku sa ngërëmal boroom tey sellal ci lépp li ngay jëf waaye tuskare alkane ñeel na képp koo xam ni wan nga yàlla ginnaaw topp sa bànneex mbokk yi at mu bees mii nañ ci sopplu jëmale ci sunu ab yonant alayhi salaam te it mbooleem li mu yoonal leeral ko ci ay atte nañ ko topp nanu xam ne sunu jëf yii dañ koy gaaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxames ju ne ak altine ju ne yéem naa nag gàcce koo xam ne nii sa jëf dafay jëf ju ñaaw woo naa texe képp koo xam ne yaa ngi tuub jëme ci yàlla tuub gu sell mbokk yi ragal leen yàlla dëgg ragal yàlla te seeni yëngatu ak seeni dal ngeen sàkku ci ngërëmam suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen topp yàlla te topp ab yonanteem te bu leen yàq seen jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog suñu borom bu suñu borom teewoon ngay jàkkaarloog moom na ngay sellale sa jëf na nga sellale loolu sa jëf loolu mooy maqaamam al musaahadatu boo fa àggul nag nga sax ci maqaamam muraqaba te nga xam ne yow boo gisul yàlla moom mi ngi lay gis nga di ko fuuglu mbokk yi nanu xam ne weer wii weeru màgg la fa yàlla te it ay ngëneelam ak ay xew-xew yu ci am siiw na ba ñëpp xam ko weer wi nga xam ne suñu borom mi ngi ko taaral ci bisub tamxarit ba te mooy bisub fukkeel ba nga xam ne bis la boo xam ne xew-xew yu bare am na ci kon bis boobu li mu làmb ci ay ngëneel ak ay jagle sikk sàkk amu ca werante amu ci kon mbokk yi nañu ragal yàlla te baril topp yàlla ci bis boobu ak weer wii ak lu dul weer wi tey jéggalu yàlla te xam ne yàlla yërëmaa kon la jéggalaa kon la te it nañu dabaatal mbooleem li ñu rawoon ci lu baax ak jëf ju rafet nañ ko dabaatalee ci tuub yàlla mooy nangu tuub jaamam yi yàlla mooy jéggale bàkkaar bi bisu fukkeel ba nañ ko woor te yaatal ci sunu njaboot weer wi nañ ci génne asaka yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seeni way feebar na nga leen fajee ci génne sarax waaye seen alal yi na ngeen ko sàmmee ci joxe asaka sunu borom moo wax ci alxuraan ne yonent bi jëlal ci alal ñi jullit ñi loo xam ne ni da nga leen ci laabalee di leen ci selalee mbokk yi at mu bees mi nañ ci farlu ci jëf yu baax yoo xam ne dañuy jariñ ci sunu àddina duñu jariñ suñu alaxira te delloo yàlla njukkal yàlla mi ñu bind may ñu fekkewaat at mii ndax heure bi daaw am na ñu ngi woon ci kaw suuf te tey ñu ngi ci biir suuf kon yàlla mi ñu may ñu fekkewaat at mii nañ ko santee nag mooy li des ci dund gi ñu jox ko suñu borom ci topp yàlla ci jaamu ko ci ragal ko ci moytanu ko ay tereem waaye nag te ñuy waajal nag dajeeg suñu borom te xam ne lu fi waay yàgg bis dana ñëw nag am at moo xam ne ca ngay dem kon nañu waajal dajeeg suñu borom ci bisub réglé ba te xam ne yàlla ku tar am mbugal la nanu tuub dellu ci yàlla
nanu jébbal suñu lépp suñu borom lu njëkk mbugal mi di ñëw. suñu borom nee na ñi nga xamee ne dañoo gëm yàlla di jëf ju baax texe ñeel leen ak delluwaay bu rafet. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alal sànkuwul ci jéeri ak ci géej lu dul rek alal joo xam dañ caa bañ a joxe asaka. fu ngeen déggee alal yàqu rek xamal ne àqi suñu borom da caa nekk te génnewuñ ko. mbokk yi weer wii di weeru muharram di weeru tamxarit weeru xew-xew la ci lislaam, weeru xew-xew la lu jiitu lislaam, waaye weeru xew-xew la ci yoonu murit. doy na ci ne ci la Sëriñ Tuubaa gane àddina, doy na ci ne ci la gane àddina, doy na ci ne dénkaane bu mujj dénkaane ci la ko def, doy na ci ne xidma bi mu doon tàmbali di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee ihtikaaf ci jàkkay Daaru Xuddoos loolu mu waroon a liggéey yonent bi tañ siñante woon ko xidma boobu ci weeru tamxarit la ko tàmbali. Cheikh Mahamadou Moustapha njëkk ko wuutu ci la gane àddina, Sëriñ Abdou Xaadir mi ñuy màggalal suba moom itam ci la gane àddina doonoon guddig ajjuma di ñetti fan ci weeru tamxarit atum jalsasin. nga xam ne keroog ba mu ganee àddina rek ñu war koo sàkkal tur Sëriñ Tuubaa daa woo maam Cerno ne ko nga dem jox ko aw tur te it na nga xam ne bi nga fiy jógee ba bi nga fiy delsee koo fi dajal rek suñu borom jéggal na ko. mbokk yi ku ganee àddina ñu dala wutal aw tur ñu wax ne ki lay jox aw tur diirub muy dem di delsi ku mu fi dajal ñu jéggal ko loole mbir la. waaye maam Cerno ku am yërmaane ci nit ñi la, ku bëggal nit ñi lu baax la. wax nañu yoonam boobu da ko yàggal lool, wax nañu yoon wi mën na at ngir bëgg ñi suñu borom di jégal gën a bari. Sëriñ Abdou Xaadir nag moom day maam maaram, léppam maam maaram la. bu dee ci wàllu baayam Sëriñ Tuubaa sëtt na ci maam maaram ñaari yoon, bu dee ci wàllu yaayam soxna Aminta Buso sëttu na ci maam maaram ñetti yoon, kon Sëriñ Abdou Xaadir sëttu na ci maam maaram juróomi yoon. moo tax nii mu mel rek la mën a mel. jukkoom yi nag la ca gënoon ràññeeku mooy jàpp sunna, jàpp gu wér. lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def mu di ko def ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, ba ca yi gën a sew sax ba ca kaala ga lépp Sëriñ Abdou Xaadir da ko daan defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. moo tax ñu wax ne nituk sunna la bi kulli maalil kalimati min maana. waaye ku sàmm woon la, ku amoon ak doylu la, boroom xam-xam la woon, jaamu ko te yàlla la woon. waaye nag jëmmi istixaama te mooy sax ci ak njub, sax ci lu baax, lu yàlla digle nga def ko ci biir ak ci biti, li yàlla tere nga bàyyi ko ci biir ak ci biti, nekk ci diggu yoon wax, doo jàdd jëm penk, doo jàdd jëm ndeyjoor, doo jàdd jëm sowu. loolu mooy al istixaama. nga xam ne lépp diine mooy al istixaama. Sufyaan ibnu Abdullahi as-Saxfi dafa ñëw ci yonent bi ne ko wax ma ci lislaam loo xam ne nii dafa may doy sëkk ba dootuma laaj keneen leneen. yonent bi ne ko neel gëm naa yàlla ba noppi nag ci sax ci al istixaamatu. istixaama jooji nag nga xam ne mooy nga fexe ba dëggal al ubuudiyya gi nga xamee ne moo tax ñu bind nit ak jinne, nga fexe dëggal ubuudiyya googu, loolu mooy al istixaama. al istixaama nag bu doon jëmm la nga mën ne waxam ne Sëriñ Abdou Xaadir mooy jëmm ja. kon sax ci istixaama, sax ci sunna, ñeme dëgg, du ci ragal mbindéef, du ci ragal ku ko yedd, di digle lu baax, di tere lu bon, kooku mooy jëmm Sëriñ Abdou Xaadir. yàlla ñu ko yàlla fayal. daana wax ne xawma jàmbaar kuñ dimbali laa xam. daana wax ne xaqiqatu nee na formaat la, waaye nag formaat la boo xam ni ci soowum sariya rek la mën a jóge. wax ju rëy nga noonu. kon dañoo wax, daa bëgg a wax ne dañoo war a boole xaqiqa boole sariya. bokk na ci seede yi ñu ko seedeel Sëriñ Mbàkke Buso daana wax ne Sëriñ Abdou Xaadir de taw wala tàngoor mënu ko tee julli si ci mbooloo mi. nee na fa mu musaana sëlmalee sama bët ci moom lay njëkk a tege. kon
ku fonkoon jaamu yàlla ku fonkoon julli la rawatina ci mbooloo. sëriñ Abdou Aziz Sy seene na ci moom nee na ku bëgg a gis nituk àjjana tey dox ci kaw suuf na xool sëriñ Abdou Khadir defal na ko ay way nee na kaana taqiyan aaliman sunniyan wa xaifan li rabbihi mardiya. alaaji Abdou Aziz nee na sëriñ Abdou Khadir daal ku ragaloon yàlla la woon, boroom xam-xam la woon, nituk sunna la woon, ku ragaloon yàlla la woon. wa kaana rahiman bi ibadillahi wa taaliban lahum ridal ilaahi. nee na ku amoon yërmaane la ak ñeewantal la ci jaamu yàlla yi te daan leen sàkkul ngërëmal yàlla. wa kaana nag kal xadimi fi mahabbati xayral bariyati shafii umma. nee na sëñ Abdou Khadir daa meloon na sëñ Tuubaa ci bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. bëgg yonante googu moo ko jurloon muy topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Abdul Ahad mas naa seere ci moom ne sëñ Abdou Khadir daal ku bëgg a xam dëgg jikkoom da ngay dem ci bopp suratul anfaal la nga ko fekk kooku mooy sëñ Abdou Khadir te mooy innamal mu'minuuna llaziina ida dukira llaahu wajilat quluubuhum wa ida tuliyat alayhim ayaatuhu zaadathum imaanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna alladiina yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan lahum darajaatun inda rabbihim wa maxfiratun wa rizqun kariim. sëñ Abdou Lahad nee na loolu mooy jikkoy sëñ Abdou Khadir. aay ba mooy lan dafa def alxasru innama almuminuuna innama almuminuuna nee na ñuy julit dëgg-dëgg nga xam ne ñoom dong ñooy julit mooy ñi nga xam ne fu ñu tuddee yàlla seen xol yi jàq tiit, mooy ñi nga xam ne fu ñu jàngee aaye suñu boroom loola dool leen ak gëm yàlla. ñooñu mooy ñi nga xamee ne seen borom képp rek dong la ñuy wakkirlu, mooy ñu daan taxawal julli di joxe asaka li leen suñu borom jox ñu di ko dundale ci yoon yàlla. mu ne ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan ñii nag ñooy dëgg ñu gëm yàlla. ay daraja ñeel leen seen borom ak njëggal ak wërsëg bu tedd. kon sëñ Abdou Lahad dafa bëggoon a seere ne sëñ Abdou Khadir jullit haqqan la, ku gëm yàlla piir la. gis naa ab leetar bu ko sëñ Abdou Khadir bind moom sëñ Abdou Lahad ma ngi ko naan ayyuhal xillu wal xib wal aqul mardi. yow sama soppe, yow sama xarit, yow sama mbokk mu ñu gërëm nii la meloon ak mboolem ñu mu bokkaloon Sëriñ Tuubaa. yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla na ko yàlla dolli njéggal dolli ko leer te taasuñu ci barkeem. yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp, yàlla nañu yàlla tawfeexalee ñu sax ci lu yàlla gërëm, sax ci lu yàlla bëgg. yàlla nañu yàlla may ñu fekk atum jullit mii ñu fekk ko ay yoon yu bare bare te boole ñu ci ulaa'ika yubaddilullaahu sayyi'aatihim hasanaatin. mbooleem lu ñu ci jëfoon ci jëf ju baax yàlla na ko suñu borom nangu ko te ful ko te aar ñu bañ a defati bàkkaar. aqulu qawli haada wa astaghfirullaaha li wa lakum wa li saa'iril muslimiin.